waaw daara de bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ci Alaaji Malick daara bu ñu ko tuddee xel yi dem ci Serigne Touba daara bu ñu ko tuddee xel yi dem ci Cheikh na Cheikh Saad Bou daara bu ñu ko tuddee xel yi dem ci mboolem mag ñu baax ñu am du ma la fi tuddal ñoom du ma la fi tuddal waa Màkka ak maa Medine affaire bi gën a gudd dama lay tuddal rek ñi nga xam ne ay daara leen defar daara Omar bu njëkk daa metti woon stabilité amul woon daara xeetu yar bu ne dafa am xeetu yar tu ñu demee nag ba yàlla dogal daara ki jamono juñ toll daara ju mu mënta doon vérifier ko xool kiy jàngale ndax war naa jàngale wala déet Omar ñun daara ji fii sama doom moo ko yore ñu koy wax sëñ Babacar Diaw moo yor daara ji fii waaye man dama koy saytu tey la ñu mujj communiquer ci wàllu daara ji tey ji ndongo yi nii njàngale mi nii alxuraan ji nii bistel lii la ñu war suba gi la ñu war a jàngale ngoon gi la ñu war a jàngale nii naa di ci waxtaan parce que daara bu ñu ko waxee daa war a mbubboo turam xam-xam di fa am jàngale bu set di fa am loo xam ne alxuraan ju leer la ñu teg ko ci yoon loolu mooy daara mais Omar suñu demee nag léegi ba biir daara jooju ñu ni ñeenti élèves lakk nañ ci ba dee nañu Omar est-ce que dañoo war a jàpp sëriñ daara bi jàpp tëj ko kaso est-ce que sëriñ daara bi su xamoon ni dina mës a dem ba jëmm jamono mu yor daara joo xamante ni élèves ya fay jàng bu ñu dee dañu koy jàpp tëj kaso est-ce que sëriñ daara boobu dina ubbi daara jooju moo tax am na loo xamante ni boo gisee ñu bari ñaan dañuy xeex lislaam bi dañuy xeex daara yi li ci laxasu dafa bari am na nag loo xam ne su xasee am foog nga woo sëriñ daara bi géem koo téye nag wax ak moom def say enquête vérifier xool lii ana lan moo ko waral mais li ma ci ñaan mooy yàlla buñ ko téye yàlla ñu ko bàyyi mu dellu siwaat ak ci ay njabootam su fekkente ni laalewu ca waxu ca mais su fekkee ne xale yi dañu loolu rek moom moo leen dal jékki-jékki gis nañu lakk ci daara ji daara dafa war am sécurité soo amul sécurité foo jaar Omar loolu am fa daara yu baree bari problème am manque de sécurité da caa am ak ñi war a jàngale ndax ñoo war a jàngale saytu bi maanute gi parce que daara li mu laaj yow Omar sëriñ daara bu taxaw li mu laaj dafa bari da ngay dem ba daara léegi dañ ciy dugal ay sëriñ bee violé doo ko dégg ñu naan sëriñ bee violé bu dee daara la dañ koy publier ba àdduna yëpp jot ci mais bu dee professeur bi moo ëmbal moom ñaari fan lañ koy wax mu jeex est-ce que dégg nga ma Omar pourtant professeur yi ñoom ñëpp dañuy violé de kenn dàqule na violé maa la ko wax professeur dañuy violé waaye xam nga sëriñ baa violé dafa garaaw oustaz baa violé dafa garaaw yooyu xeet yooyu nag yu Omar yooyu dafa jare éliminer nag ñu xool daara ju ci mën a doon su ko nit sampatee état am nu mu organiser comme am na ñoo xam ñoom la ñuy wax ñoo ko gérer ñu géem a orienté trouver ci solution xool bu baax daara yi naka lañ leen di gérer ak sëriñ daara yi naka la war a demee ak fa ñu jàngale boo xam amul stabilité mais foo jaar lu tàkk-tàkk am fa bu dee ci matt la ñuy jaaroo bu dee ci matt la ñuy taal pour daara ji ñu mën a am lumière guddi gi mais foofu pour nit lakk fa lu yomb la boo amul secours bu dëgg mais dee da ci xaj moo tax loolu Omar dafa laaj rek organiser waat dafa laaj toppatoo waat dafa laaj defaraat waaw xam nga Sidna Omar kaaw Cheikh Yérim keroog rek maa ngi ciy wax dafa yomb Cheikh Yérim daf ñu fàttaliwaat Kumba Gawlo moo fi Kumba Gawlo Seck moo fi ween loolu bin xaw ma bin ak say doom xaw ma sa yaay jëkkër bin mooy dal rek moom loolu la wax bin ba koy Kumba Gawlo di wóor nee na dalal ci sa goro sa jëkkër yaayam dal ci bin mais nag bu dee nag maa laaj ndax bin arabe la Omar bin moom du arabe waaw moom laa lay wax ni dama ne la bin ci boppam man mooy arabe bu ma déggul mën naa mu doon yenn langue arabe dafa yaatu waaye ci sama njàng man baatu bin boobu mu faradul kalima boobu moom xuma ban kalima la mais boobu man jànguma ko bin Mohammed bin Abdallah bin Abdul Muttalib bin Xusay bin Abdou Manaf bin Kilab bin Murata bin Loye bin Ghalib bin Fihr Malik Nadar noonu mu ko waxee noonu
noonu dëgg-dëgg nag yërëm njuumte ñëpp lay dal yërim ku fay bëgg sukar boo ko fekkee ci saaku sukar doo ko yedd waaye boo ko fekkee ci saaku xorom lu ko dal moo ko teg boppam bin moom yërim xam naa ab sekkeen la man jaween la moom sekkeen la mais bin moom yërim livre bi bin moom mën ko ci dindi moom loolu moom du arab bi yërim ibnu nag arab la bunayya bun abdallah bun abdul muttalib bun hashim dañ koy wax ibnu abdallah ibnu abdul muttalib ibnu hashim dañ koy wax mais bin bi nii erreur la kon yàlla na la ci yàlla jàppale loolu xam naa beneen yoon booy bind ci Seydina Mohamed Sénégal gi problème bi mooy alaaji Malick Cheikh Alhaaji Malick ak Serigne Touba xam nga fan yi ñu ngi waajal màgg yi borom antal karimu anal xadimu dëhëran uddimu fii ka sanaay nga xam ne nee na Seydina Mohamed la anta uxtiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa i watini yan jëli bàyyi Serigne Saliou Mbacke nga xam ne fi mu toll ñu ngi waajal safar gi xam nga xaratu yow ma sabti samina achar li xidmatil muxtaar fii saxri safar kooku tax na Sénégal gépp xam kan mooy rasulullah alayhi salaatu wasalaam sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick borom géew wasifa yi nga xam ne dafa ni wa innahu id aradallahu nachatana abana min nuurihi nuuran nabil alami wax ci rasulullahi lu kenn dul dindi ci réew mi ñooñu yirim sekk si nganaar yal na yàlla dolli la jàmm ñooñu wax kan mooy rasulullahi niñ mokkalee Faatiha lañ mokkalee yonent bi Seydi Hadji Malick wax naa wax a wax ba wax yonent bi diggante karawu bopp bi ak sikkim bi yirim ñaate béjjaaw a ci nekk wala sa fii raasi yi wala ayati yi eshruna bayda Alaaji Malick nee na matul sax ñaar fukki béjjaaw Seydi Hadji Malick yirim wax nañoo wax boo ko ñu ginaar gi doon yeew yonent bi sallallahu alayhi wasallam seq la nee na seq la waa bi yedi diike xaadal badru mursidina way ndoo kaana kulla layli lam yarimi Seydi Hadji Malick wax na ni seq la waaye seq sa sax man Maodo xam naa nu mu mel ñu ko si Malick nu mu mel mu ni seq su weex la moo daan yee Seydina Muhammad fajar gu jot yirim Alaaji Malick ak Sëñ Tuubaa dañ ñoo jàppal yonent bi di ñu wax karaw ga bopp ga ndigg ginnaaw ga tànk ga xola ba ci ginnaaw rasulullaay tampon nubuwa ga ca ne Alaaji Malick bàyyiwu ko sunu maam Cheikh Ahmad Bamba wax ñu dënn yonent yàlla Muhammad ni mu yaatoo rasulullaay ni ko yàlla bindee Serigne Touba nee na dër ku yaatu dënn la moom Seydina Muhammad sunu maam Cheikh Ahmad Bamba nee na booy wër jikko ju baax Seydina Muhammad doy na ci sëkk sunu maam Cheikh Ahmad Bamba nee na rasulullaay diggante Abdoulaye ba àddinaa na mi maamam Serigne Touba wax na ko ni amul benn maam bu ñu mën a duut baaraam jam ko foofu nag nga doon duggee yow tam di def sa participation ñu la ciy félicité lool nag Yérim kontaan naa ci yow de ñi la contre day man bokkuma ci Oustaz Souleymane Diaw sa kal bii Yérim ñi la contre man bokkuma ci damaa kontaan laaj ma Omar dox ma kontaan ndekete intellectuel yëpp xam nañu sauvetage u Sénégal gii ak àdduna mooy rasulullah keroog émission Jommet xam nga lan laa wax dama ni Yérim fenn dong laa ko meree mooy bi Sénégal la ndemee au lieu que mu génnee livre ci yonent bi bàyyi ba gars yi dee ñu jàpp leen yóbbu leen prison muy door wax ci yonent bi loolu rek laa la meree Yérim ñu jàpp nañ leen tëj ñiy dee nga door a génn di wax ci yonent bi te Yérim nga doon ku ñuy déglu yow Yérim ci réew mi coow lee bari waaye dañ lay déglu nag de journaliste yu bari dañoo bëgg a mel ni yow rek coow li nga gis nii journaliste yu bari dañoo bëgg a mel ni yow mais Yérim naan nite nga nag bàyyil sa wax yi nag ni nga koy gérer Yérim bàyyil sa wax yi ni nga koy gérer parce que wax joo xamante ni yow boo ko waxee altine talaata bu ñu la ko indilaate nga wëlbatiwaat wax ji rafetalaa ko ba mu rafet yow Yérim kenn xam man nag sekkeen bi man mënuma laa comprendre mais nag ndaanaan nga bi nga ñëwee ci yonent bi fii la nag gàmm gi ñu ngi lay xaar màggal gi ñu ngi lay xaar attention war nga ñëw génneel nag single bu bees tàq booy way sax wayal Yérim ñu dégg sa baat xam lan nga ciy way waaye tam booy waxit waxal bul teggi sa tànk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ëllëgee soo koy defati ndaanaan nga woowal ay professeur nga waxtaan ak ñoom ñu wax la rasulullah nga gën cee yokk sa xam-xam ñi ngi xaar livre bi nag parce que man mënaguma cee wax mënaguma laa sikk de bu livre bi génnee nag ba ñu ubbi ko ñëpp liir ko ñu xool livre bi lan nga ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam su boobaa dinañ ci gën a mën a yaatal waaye daal côté boobu Omar lii laa ci amoon lu may conseiller Yérim Sénégal la ñoo mokkal yonent bi loolu ciy waxit xool ko bu baax ndax ndegam ñi doon ay universitaire ñooy wax ci yonent bi muy am ay faute asuma koo xam ne day débrouiller rek maa ngi yow ñooy am nag xëy na sax yaamate ne waaye daal conseil la bu ñu lay conseillé yonent bi dafa sensible Sénégal loo ci wax gars yi xam nañ ko mbott yi sax boo leen waxoon ci laajoon ci yonent bi dañ ciy wax
yu Sénégal ginaar yeeg nit ñi ñëpp a xam yonent bi dañ koo bëgg fi mu toll nii safar gi tàmbali nañu fii ba ñetti weer Sénégal du ñu wax lu dul rasulullah moo tax fi nga génnee livre bi tamit baax na waaye boo ko génne woon te jamono ja nga xam ne ci la réew mi doon bëgg a tàkkee ca la doon gën a baax man loolu rek laa ci jamee waaw. gis nañu fan yi ki nga xamante ne moom mooy Bébé Eva. defal get pour jàppale moo ko comédien di yaado bi mu ko defee nag mu jur coow lu bëri jënd ni Sénégal jàppal bàyyi xaalis bi moomu ko ba mu dem dégg sax def vidéo yóbbu xaalis bi compté ba mu def maanaam bi nga déggee coow loolu en tant que koo xam ne doon dimbali mbokk ci lu mais Bébé Eva ku baax la Bébé Eva ku baax la yàlla dem bañ naan ko maman Eva bébé nii bu fi màggee Sénégal avancé Omar Bébé Eva mii yàlla dem ba dégg maman Eva ndax bébé su fi màggee rek Sénégal avancé bébé du artiste yaado du artiste waaye bébé dem na dimbali yaado defal ko ket jël na ko yóbbu ko ci banque ba waa lii lan mooy coow li Omar est-ce que yëg nga ni ñi ko ciy siis ñëpp di ko jox mooy ñi ko deful ñi nga xam ni yëkkatuwuñu ñaar dërëmu Mali dugal ci millions yooyu mu jël yóbbul ko yaado ñoom dong laa jàpp ni ñoo ciy kaas Sénégal na ma yàlla baal ñi ma ko sañ a wax boo bëggee gis ñu iñaan secteur boo dem nag boo demee ci artistes yi xam nga li may wax de boo demee ci artistes yi Omar fa ngay fekk ku la gën a iñaan nga ni fii la raay bi téye gars yi bëgguñu kenn ko avancé booy def lu neex sax dañ naan am na ku la ko dàq mais kii def lu neex apprécier ko boo demee ci noonu mu amee noonu la amee ci jàngalekat yi noonu la amee ci imaam yi noonu la amee ci oustaz ñun ñi ngay gis nii lay la gars yi ni ñu bañantee su ma la ko woon da nga naan c'est pas possible ndax ay julli lañu ba ci oustaz yi gars yi bëggante wuñ te yàlla tax dama xam ni lii Eva def nii jël ket lijjanti dem droite dem gauche ndaw si tawat gi mu tawat mu lijjanti xaalis pareeku ci ñu ni ko waroo koo yóbbu ci banque bu ko yóbbu ci banque da ko yóbbu këram ñu fekk ko fa sàcc ko mais nit ñi nag mais xaalis boobu di nga ko denc ci kër mais li bébé Eva def mooy sécurité Omar sénégalais moo mën a polémique ci loo xam ne du ñaari Mali li bébé Eva def mooy sécurité jox nañu la xaalis bi dajaloo na wóolootoo ci sa bopp dem nga yóbbu ko banque wala yaa xam foo ko yóbbu denc ko mais moo gën nga denc ko ci kër ñu fekk ko fa agressé la wala am ñu ko yëg ñëw fekk la fa rey la wala ñu jàpp la mais dajale na ko ba heure génneem jot mu def ji fi jullit dem na yóbbul ko jàppale ko te yàlla tax Omar loolu dama koy apprécier mais du ma fi nekk fii Omar naan la bébé Eva li mu def rafetut ak bébé Eva li mu def baax na gars yi ñoo dimbaleetul kenn Omar réew mi kenn dimbaleetul kenn ñi feebar dafa bari loolu wërsëgu yaado la am na ñu ko amul am na artistes yu tawat artistes yi bañ leen dalee ketal kenn xamul ba 1900 la ñoom ñoo war a organiser wu seen biir gën a teewaat seen bopp li ñu yor ñu xam ko état gën leen a jàppale mais boo gis nga point bii nii bu ñu fi duggoon Omar mën nañ fay yàgg ci secteur yu mu mën a doon nit ñi ñoo war a dimbalante yàlla nee na nañuy dimbalante sunu borom nee na nay baaxul nay am na ñoo xam dañ daan seetaan yaa doo mu leen di bëggal ñi yàlla may alal nañuy dimbali nit ñi te yàlla tax xanaa xamoon ni Omar yàlla albaxil ñi nga xam dañoo nay yëg nga ni safara lañ jëm alxuraan laa lay wax de mbooleem ku nay boo bàyyiwul sa nay gi ba dee ci safara nga jëm nay baaxul de Omar yaa ngi may dégg mbooleem ku nay boo bàyyiwul sa nay ji ba dee ci nay googu safara nga jëm am ñoo xam duñ dimbali seen mbokk yaa ngi feebar ñu war cee def te yàlla tax mais seen alal soxore nañ koo def dimbali seen mbokk te li ma lay wax Omar alxuraan la yàlla moo wax ni wala yaxsibanna alladina yabxaluuna bima aatahumullah min fadlihi huwa xayrun lakum bal huwa charrun lahum bal huwa charrun lahum sa yettawaquuna maa baxilu bihi yowma alqiyamati alxuraan la
yàlla mi ngi rëbb di attaqué dik safara ñi nga xam ne dañoo nay gis nga noonu yàlla rëbbee ñu nay ni ñooñ la yàlla kontaanee ci ñi jël seen alal def ko ci ki nga xam ne mooy soxna yaado ngir daa tawat ñu tabe ñi noonu la leen yàlla taggee am na ñu tabe Omar barki dem nga jógee Nimsaat gis nga ko tabe ba nga fa demee gisoo fa ko tabe gis nga ko wala gisoo ko fa Omar barki dem nga jógee Nimsaat ba nga fa demee gis nga fa ko tabe ku mën a maye xaalis ku mën a def te yàlla tax waaw ku mën a maye xaalis ku mën a def te yàlla tax Omar xam nga li may wax keneen xam na ko kenn xam ko tab dafa baax ci nit am ñoo xam dañoo nay te nay baaxul yàlla nee na masalul ladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sabha sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'if liman yashaa wallahu waasi'un alim fii la yàlla di taggee joxekat yu baax yi te ci jamonoy nawet nga koy xamee yàlla neen da ngay dem ci àll bi gas jiw dugub jox ma juróomi pepp ma saxal dugub ja génneel la ci mbool def ci 2000 pepp xoola juróomi dugub nga jox yàlla juróom 5 ci biir juróom yooyu yàlla def ci 2000 pepp ci benn mbool xam nga mbool daan nga ki pëtam xam nga li may wax xam nga li may wax de mbool mi kese noonu nga jël ko lakk ko noonu rek daal di jël dugub bi yeey ko noonu day neex loolu nag ñi daan dem ci àll bee koy xam loolu noonu Omar dafa baax ci nit day tabe kon bébé Eva Oustaz Souleymane Diaw apprécié na la ci geste bi xawma ko nag maa ngi yow ci yam man nii laa ko déggee rek sa daan ko ma ni kii di jàppale mbokkum artiste am luñ ci bu dee ni ma ko déggee luñ ciy kaas luñ ciy wax Omar dara nekku ci man moom loolu laa ci am lu ma ci wax waaw kàddu gu mujj daal Omar mooy ñaan réew mi yàlla def fi jàmm di wax rek ni li may wax te di ko adressé au gouvernement président Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu premier ministre monsieur Ousmane Sonko sama kàddu gu mujj Omar xam nga mooy lan ñu xam ni sénégalais yi yëpp ngi ubbi seen bët di leen xool am yaakaar ci ñoom gis nga réew mi Omar ak lu nit mën a wax nañ fexe ba ceeb wàññeeku wax ju bari ji yépp Omar na ceeb wàññeeku rek Omar na suukar wàññeeku Omar na diwlin wàññeeku mais xoolal loolu léegi suukar wàññeeku na yokk nañ café Touba fu réew mi jëm kaas fukk ak juróom la xaw ma yëg nga ko wala déet café Touba Seynabou Diop moom ak ko jaay démb xuloo nañ fi maa moom xuloo bu metti kaas fukk ak juróom barki Seydina Mohamed mu ngi ci weeru sax jamonoy Macky Sall nag kaas fukk ak juróom amuloon ci café de maximum affaire bi daan na metti waaye kaas fukki dërëm la fi Macky bàyyi woon jamonoy Sonko gii nag la ñu dégg kaas ataaya kaasu café Touba fukk ak juróom loolu nag na ci Sonko wax ñu def lu tuuba suukar si na dellu si waat bari suukar su demee ba manqué fu nit ñi jëm suukar si dama ne la dund gi alimentation bi Omar nañu fexe mu wàññeeku mburu wàññi nañ ko ñëpp ci bëgg ceeb nañu wàññi yëf yi bu ko defee nit ñi mën a dund bu stable loolu nag ñoom mooy sama kàddu gu mujj gi may wax gis nga ak nguur gu ñu fi mën a teg fi léegi wàññiwuñu dund bi sénégalais yi stable ñu te stabilité la réew mi soxla stabilité la réew mi soxla bokk na ci nag ñun lu ñu leen proposé woon bu ñu yégee ñu wàññi dund bi surtout dund bi ak transport lu war a wàññeeku la loolu nag El Malick moom ñu ngi ko koy wax bu baax a baax a baax màggal gaa ngi jub si li nu bëgg mooy transport bi ku ne boo bëggee dem Touba dem te du metti ñëpp dem màggali transport bi wàññeeku lanu defoon bee passé kontaanoon naa ci la El Malick defoon na gaa yi wàññi paas yi bu gàmm jotee nañu wàññi paas yi ñëpp mën a gàmm ji fu nit di mën a dem nañu wàññi paas yi parce que nag Omar bu ñu wàññiwul paas yi day gën a metti dund gi day gën a metti dund gi daal su wàññeekoo coow yi ngay gis mu bari yëpp léegi mu wàññeeku dund gi su wàññeekoo président Diomaye monsieur Ousmane Sonko premier ministre dund gi su wàññeekoo léegi sénégalais yi noppi ma ne ba leen doon conseillé loolu laa leen wax ceeb na wàññeeku rek
suukar wàññeeku dawlin wàññeeku yëf yi dox réew mi ñëpp nekk ci jàmm lekk ba suur naan ba màndi ku tëdd doo wax dara waaw lii rek laa ci amoon Omar kàddu yoo xam ni ne woon nañ dañ ko ci leeral comme niñ ko daan defee macha allah.